بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في فرائض الوضوء. وضوءنا فروضه 8 في قول هذا الشيق لا تماريه. نيتنا وغسلنا الوجه مع غسل يد لمرفق فانتفعا. كذاك تخليل الأصابع ورد مع فرائض الوضوء لا فند. ومسح رأسك وغسل الرجل والدلك والفور لدى ذي النقل. فصل لي أبدغلا في فرائض الوضوء كفرتي نجاب. dog bi sëriñ bi da ci xamle lan mooy farate njàpp ci biiram dafa am ay mbir yoo xam ne mënu caa ñàkk. képp ku ko bàyyi defu ko am njàppam du baax. yooyu nag la sëriñ bi bëgg a leeral fii. wuduuna sunum njàpp furuuduhu ay farataam 8 juróom ñett la. fi qawli haada shayqi ci waxi bila sëriñ laa tumaariya bul werante. wuduuna sunum njàpp furuuduhu ay farataam 8 juróom ñett la. في قول هذا الشيخ توخي بلا سرين لا تماريه بل ورانته. سرين بنانا جابو أمنا جروم نياتي فرطة نوني لكو الإمام العوفي وخي. جروم نياتي فرطة يوي نك ñoom la sëriñ bi bëgg a leeral ci lii di ñëw. niyatuna sunu yéene wa ghasluna ak sunu raxas al wajha xar kanam ga maa ghasli yadin ànd ak raxas loxo li marfiqin ba ci concu fantafi'an na nga jariñu. niyatuna sunu yéene wa ghasluna ak sunu raxas al wajha xar kanam ga maa ghasli yadin ànd ak raxas loxo li marfiqin ba ci concu fantafi'an na nga jariñu. sëriñ bi nee na juróom ñetti farata yooyu ba ca njëkk mooy yéene moom jaamu yàlla yépp moo ca jiitu ndax dara waru koo njëkk, ndax lu ko njëkk rek du bokk ca mbir ma, moo tax moom mooy jiitu. booy jàpp nag fi nga xamee ni mënu koo weesu te yéene woo mooy xar kanam. booy raxas xar kanam dangay teewlu yéene. boo ko njëkkee tàmbalee nag fa ngay raxase loxo foofu la gëne nga xam ne lépp njàpp mi rek dugg na ci yéene ja. waaye soo bàyyee ba tàmbali faratee doo ko yéene teewul baax na, waaye boo weesoo xar kanam nag doo ko yéene njàpp ma du baax. yéene nag mooy na ma ko waxe woon ci ginnaaw mooy teewlu ko sa xol rek maa ngi fas yéene jàpp. ñaareelu farata yi mooy raxas xar kanam mi ngi tàmbalee fi karaw baaxu saxe ci sa bopp sa kaw jëbi ba ci sa sikkin bi ak sa nopp ba sa beneen nopp ba loolu wër lépp ci xar kanam la bokk. boo koy raxas nag bu fekkee ni sab sikkin karaw gi bariwul lool dangay duggalaale ndox mi ba ci biir sikkin bi bam laal deru sikkin bi. bu fekkee karaw gi daa fatt dafa bari dangay jàpp sa loxo rek mu wàcc
raxas xar kanam nag dangay nemmiku waale fépp foo xam ne rek war naa set mu set. bu dee ay mustaas maanaam karaw yi pegg leex karaw yi nekk ci pegg leex yi dafa sëq lool, kon booy raxas xar kanam boo raayee ca kaw rek dana doy. bu fekkee séenoo der bi fekkee dafa yaraax nag nga xam ne fatut yaa ngi seen der bi, kon baa da ngay fexe ndox mi àgg ba ca der ba rek, noonu mu ci gën. la ca toppaat ca farata yi mooy raxas loxo ba ci concu, say loxo ba ci say concu raxas ko farata la cim njàpp. boo mënee ëmbaale nag conc yu tuuti moo gën, waaw bañ cee yem rek képp, waaye nga xaw a ëmbaale conc yu raxasaale ko moo ci gën. kadaaka niki noonee taxliilul asaabici xalil baaraam ya, warad rot na maa faraidil wudui ànd ak faratay njàpp ma, laa fanada déet genn nar mooy ñàkk a wax dëgg. kadaaka niki noonee taxliilul asaabici xalil baaraam ya, warat rot na mooy dikk na, maa faraidil wudui ànd ak faratay njàpp ma, laa fanada déet gennuk nar. sëriñ bi nee na bokk na ci faratay njàpp yi nga xam ne imaamul Awfi limaale na ko mooy xalil baaraam yi. booy raxas sa loxo ba ci conc say baaraam yi loxo nga dugal fa ndox fompaale ko sa loxo ba mu set. loolu sëriñ bi day def képp ku muy indi sab téere di ko wayaat la nga indi woon rek la indiwaat, waaye lii moom boroom xam-xam fiq yi dañ koy ëpp boole ci yi nga xam ne warugar la waaye du farata. warugar mooy loo xam ne soo ko bàyyee njàpp ma du yàqu waaye mën nga am bàkkaar. farata nag mooy loo xam ne soo ko bàyyee njàpp ma du baax. mu mel ne raxas xalil say baaraam bi ngay raxas loxo dañ koy faral di boole ci warugar yi waaye bokkul ci farata yi. alimaam al-Awfi nag moo ko boole ci farata yi, moo tax sëriñ bi indiwaat ko ci fii. wa masxu rasika ak masaa sa bopp, wa xaslu rijli ak raxas tànk, wa dalku ak bomb ga, wal fawru ak méngale ga, la daa di naqli fa boroom toxal ga. wa masxu rasika ak masaa sa bopp, wa xaslu rijli ak raxas tànk, wa dalku ak bomb ga, wal fawru ak méngale ga, la daa di naqli fa boroom toxal ga. nee na bokk na ci faratay njàpp mooy masaa bopp. sa bopp bi masaa gi nga koy masaa farata la ci njàpp, mooy nga ràbbale say baaraam ginnaaw ba nga ci defee ndox, mu mel ne danga tooyal loxo bi rek ràbbale say baaraam teg ñaari baaraam yi day ci sa pegg lex, daal di nag dawal say loxo mu tàmbalee fi karaw baaxoo saxe ci kanam ci wetu jëbi wàcc ba ca suuf ndong nga sa ginnaaw bopp ba. loolu mooy masaa boobu dem bi noonu rek jëm ci ginnaaw farata la. waaye bokk na ci farata njàpp raxas tànk, raxas say tànk farata la ci njàpp. moom nag bu dee xalil ay baaraamam dañ ko sopp rek waaye àggul sax ci warugar comme baaraami loxo yi, ndax baaraami loxo yi dafa yaatu, taq-taq mën na caa yomba dem. bu dee baaraami tànk yi moom dafa fatt, dafa xaw a taqaloo ba ëpp, moo tax dañuy sopp rek nga jaarale ba say loxo. cër booy raxas ci njàpp mi tamit nga bomb ko farata la. jàpp sañoo di sotti ndox mi noonu rek te doo bomb, boo ko defee njàpp ma du baax. bomb mënu cee ñàkk, farata la. waaye nag méngale ga mooy loo def nga def la ca topp, loo def nga def la ca topp ba njàpp ma àgg, loolu tamit farata la. say tànk nag boo koy xalil mooy booy dugal ndox mi ci sa xarante tànk, dañuy bëgg bu dee tànkum ndeyjoor bi la moom nga tàmbalee ci sa
baaraamu sànqaleen bu ndeyjoor teg ci baaraam ba ci topp ba mu ñëw ba ci baaraamu dee bi. bu fekkee da ngay xalil nag baaraamu tànkub càmmoñ bi xalil ba da nga ko tàmbalee ci sa baaraamu dee bi jëm ci baaraamu sànqaleen ba noonu lañ ko gën a taamoo. waxoon naa ci ginnaaw itam ne raxas yi tànk jërut nga di ko wutal ab lim bu fekkee say tànk dafa taq da ngay raxas ba mu set rek. bu fekkee say tànk set na wecc nag mën nga koo wutal ab lim raxas ko ñetti yoon rek comme ni nga def cër ya. kon dañuy taxawandi foofu rek ba dellusiwaat insha allah. màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal. zalika fadlullahi ni'mal rabbi